ne leen gis ngeen fu mu nekk nii ça c'est fii da ngeen di mën carte sur table mënoo la loo def ma appuyer si jeex na loo wax ma appuyer la foo def nag ma woo téléphone ma wax parce jeex que na j'en ai marre claque jeex na léegi xam nga nu may def man maay dem na leen xee dama bëgg léegi ngeen teg sur table ngeen lett wala ngeen firi soo kii mënu ci dara ñun ñooy kilifaam soo leen ko mënul man ma def conférence te muy neex muy nakari waaw ci muy neex muy muy nakari naqari loo appuyer loo wax dama koy appliquer léegi nag ma ne leen dinaa oote conférence de presse man ak papaam ak frère am ne leen delloo leen ñu suñuy doom te suñu delloo suñuy doom xam nañ ne comme yow xam nañ ne les bëggun conséquences léegi dañuy wax ne duñ bëgg nga dem parce que dañ bëgg yow nga wax moo tax ñu lay téye kon su ma fëggee ci taabal ji wax leen loolu dina am changement amul benn problème yow nekkal ci jàmm man dinaa fexe ñëw ne leen par force damay dem seeti ko man. le problème mooy je peux pas mënuma des Sénégal foog ma génn fii. ba tey mën ngaa dem Sénégal ñëwaat loolu du problème te sooy dem Amérique ngay dem dama lay wax ndax man foofu laa nekk. oui parce que man Amérique laay dem sax loolu ñëpp xam nañ ko. de naa la ko wax. lenn de naa la ko wax. li ñuy jox ñeneen ñi ci ay milliards Fatou Samb ay ñaan Fatou Samb xaw ma ak ñeneen yi ak ñun ñi waaw ñu leen jox yow pourquoi yow yaa ngi dégg yow mi nga xam ni yow dañ la jël jëf loola loo xam ne wóor na leen ne li ñuy wax ni yëpp dara du ci dëgg ay fen la ba pare te mënuñ laa jox ci milliards yi lu tax ay yow kenn gënu la cooyee dëgg wala déet nga taxaw di leen bàyyi noonu loolu da nga war a taxaw léegi maa ngi nii damay jóg sangu nii pare dem jumaa ja tey fii laay jullee almadi léegi su ko defee dinaa oppa bi su ma jullee ba pare xool li ñuy def dégg nga ok ça voilà ay preuve la rek yoo xam ne yëpp dama koy teg pour jéem koo def incha allah loolu laa jëm di jéem a try bi xeex moom xeex lay doon rek jaajëf